ñu ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ndokkeel Mawlana Cheikh al Islam wa barakatil anam di am mbégte ak kontaante dellusiwaat ñaareelu yoon ci dëkk bii nga xam ne mooy Foundiougne dugg ci xabru waaju baax ji nga xam ne dëgg-dëgg ku xam El Hadj Abdoulaye Niass xam ne taalibeem yi mu àndatoon yëpp borom yi mbaax lañ rawatina nag ñi jógee ci El Hadj Abdoulaye Niass gannaaw bu mu génnee àdduna wala ba muy dund mu boole leen ak Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu te kilifa gi wax nañ ne El Hadj Abdoulaye Niass moo ko boole ak Baye Niass ñu ànd bu rafet yàlla dogali tamit may ko ci xaas ndax damay wax ne barab bi ku fi dugg da nga xam ne borom am na xaas man nag dama kontaan ci ñëw fii damay yàkkamti ñëw fii damay sawar ñëw fii sawar gi ak yàkkamti gi itam mooy xaal bi may yëg bu ma duggee fii damay yëg ne ñu bëgg Baye ñoo fi nekk ndax man suma tiraanga àdduna suma tiraanga àllaaxira bëgg Baye Niass la lu ma waaye mun a teralee lu dul bëgg Baye Niass am ko gënal te gis naa ne dëkk bi ñëpp ñoo bëgg Baye Niass buñ duggee ci kër gi dañuy sant yàlla ndax li tax ñuy sant yàlla mooy barab bi ak kiñ fi denc sëriñ bi yëkkati ko ba àdduna bi yëpp di ko gis mu ne ku ko gis yaram aram na safara yàlla dogal ñun ñu bëgg Baye di xeñtu njeexantalam ba ñëw toog ci kanam góor gi dañuy sant yàlla mbokk yu baax yi ñu fi fekk di leen ñaanal dañuy kontaan tamit ci mbëggeelu Cheikh Ibrahima googu dañ ko fekk ci ñi nga xam ne ñooy nitu saahir yi ak niti baatin yi ndax bu ñu xoolee monsieur le maire nit la koo xam ne taxawaayam ci faydu dafa rafet ba jéggi dayoo ndax daaw bi ma ñëwee mu wéttali ma ci gaal gi nettalil ma ab xisa boobu ba tey jii dama koy nettalil xale yi dafa neex ci suma xol bi ndax biñ duggee ci gaal gi di dem ba mu yàgg daf ma ne sëriñ bi yow de ko am xaas nga ci Baye ma ne ko mu ne ma waaw mu ne ma li tax ma wax ko mooy Baye Niass bis bii ajjuma bi la fi Baye alxames xaw ma ajjuma bi la fi Baye ñëw donc bi fi Baye yow tamit nga ñëw fi bis bii mu ne ma bi fi Baye Niass ñëwee yàlla dogal na gaal gi fi nekkoon gouverneur bi fi newoon wala kilifa gi fi newoon tubaab bi commandant moo ko yóbbu woon ci gaalam gi mu ne tey man maa ngi nii maa fi newal nguur gi man it maa lay yóbbu ci sama gaal gi kon loolu dëgg-dëgg mbégte la boo xam ne kontaante bu rëy la ci man kàddu yi may wax nag mooy ñu jéem a góorgóorlu topp ci gannaaw mag ñi ñoom seen xam ci Baye Niass dañ ko doyloo ndax gëm nañ ne buñ doon dund ba seen dund jeex ku ci dund téeméeri at mënul tex nga jeexal li ci Baye Niass ndax sëriñ bi yàlla may na ko xaas goo xam ne wala maaw yi nga xam ne ñoom ñooy dund ci wàllu saahir ñoom rek biñ delsee ci Baye daf leen jàngalaat
waxuma la jàngal ci baatin waaye saahir Baye daf leen jàngalaat Baye mooy sëriñ boo xam ne fii ci Sénégal moo fi njëkk a teg téere boobu ñuy wax masalan Sahih Bukhari di ko jàngale te jamono boo xam ne téere yombut téere jafe na mu nekk jamono bu doy waar kon ku dundoon ci xam-xam la waaye ku géeju woon la ci maarifatu billaahi mag ñi ko xam yëpp dañ koo doyloo kon ñun tamit nañ doyloo Baye Niass te nañ góorgóorlu jéem a teg suñ tànk ci njeexantalam ni mu def yonent bi salaay salaam ñu def ko ndax loolu mooy yëf yi ida saara xayru naasi surtout waraahu wa in alla yowman fal masiru baidun ñun tamit ida saara Cheikh Ibrahima sirna waraahu wa in alla yowman fal masiru baidun ndax Baye rek la ñuy topp lu tax ñu koy topp mooy Baye doy nañu ci xam-xamu saahir doy nañu ci xam-xamu baatin doy nañu ci njub doy nañu ci sell doy nañu ci yërmande doy nañu ci lépp kilifa gu mat kilifa la damay wax ne lépp lu ñuy tànnee kilifa soo tànnee Baye ñàkkoo loolu am nga loolu lu ñuy tànnee kilifa rek soo tànnee Baye am nga ko kon ñun biñ tànnee Baye ba noppi nañ doyloo Baye te itam liggéey teg suñ tànk ca kanam tey dem te xam ne ala kulli haalin ñun bokk nañ ci ñi gën ndax ñaanam gim ñaanoon buñ ci bokkee ci ay taalibeem rek esaguñ rabbi xir lii saaban fudala wa xir lii min kulli shay'in xayruhu wa kun lii yow yàlla maa ngi lay ñaan nga may ma àndandoor yu baax kon soo xasee ànd ak Baye soo génnee ci mbooloom Baye mi dem feneen bokkutoo ci ñaan ak Baye gi moo tax ñun ñu ngi ci Baye rek Baye point incha allah salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu Allah
nee na mu ngi nuyu ñëpp waaye nag di nuyu monsieur le maire ak ni mu ànd ak ñëpp mu ngi leen di nuyu. nee na mu ngi leen di ñaanal ndax yëg si ngeen ci bismillah yàlla nañ toog ba ngeen dellu ci alhamdulillah. nee na mu ngi sant yàlla bu baax di sant mbooloo mi. nee na ki nga xam ne moo fi ñëw tey. nee na ñëwoon na fi daaw. nee na ren bu ñëwaatam. yàlla ñu fekkee déwén mu ñëwaat fi. ñu fekkee ko ay xéwal yu bari ak dolleeku. nee na mu ngi ñaanal mbooloo mi fi teew yëpp. nee na góor ñi jigéen ñi mag ak ndaw ñëpp. mu ngi leen di ñaanal yàlla. yàlla mi nga xam ne moom lañu yaakaar. nga xam ne moo defoon daaw ñu fekkee ko fekkee waat ko ren. yal nañ ko fekkee ay déwén ci barke alxuraan. nee na mu ngi nuyu ñëpp. ñi ñëw ak ñi ñëwu ñëpp. mu ngi leen di nuyu. mu ngi leen di ñaanal yàlla it. nee na mu ngi gërëm ñëpp. ñi nga xam ne ñoo fi yëg si. te jaaree ci ndox mi ci gaal yi. ñu am ñoo xam ne ñu ngi dugg ci oto yi wàcc si. ñooñu ñëpp ñu ngi leen di ñaanal yàlla ñu dellu ci jàmm. barke Cheikh na Ahmad Tidiane. barke Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. te mbégte mu ànd ak yaakaar naa ne Boubacar ak Mouhamed Taïb Sarr seen naa ko léegi kon nag kon dollee ko am na. kon sëriñ bi li ñu def rek jox la micro bi su ko defee itam bu fekkee monsieur le maire waaw ñu jox sëriñ bi rek su ko defee mu joxe kàddoom ñu yëkkati jotaay bi ndax waxtu bi fi mu ñu fekk dafa xat ñu préparé ngoon gi incha allahu rabbi bismillah. alhamdulillah wasayu borom dëkk bi di nuyu monsieur le maire mi ñu àndat di nuyu Mamar ak mboolem taalibe yi fi nekk ñu ngi leen di nuyu di leen ñaanal yàlla tawféex xam naa dañuy nuyu rek incha allahu rabbi comme dañoo nekk ci ay jotaay fan yi yëpp daanaka bu ngeen déggee baat bi sax da ngeen xam ne fan yi yëpp ñu ngi teglante ay jotaay waaye nag ala kulli haalin li may wax rek Cheikh Ibrahima mii suñ sëriñ wax naa ko Baye Samb léegi ci yoon bi ñuy ñëw ma ne ko xoolal rek Baye bi muy wax ne alawtu bi aara saxiraati wa innani alawtu alqura wal muduna bal ujibala aru murital baari li nusrati diinihi wa ubrisu lil jiilil jadidi misala daifun alilun saibun mutaamisun li yansira diinan laa yuridu xitaala xoolal rek maanaam ni meloon ci jamonoom waaye fii ngay doog a ñëw tey moom ñëw na fi bu yàgg te booba ñëw booba la gën a jafe dem na fu nekk ci àdduna bi ngir tasaare diina yàlla ci ne alawtu bi aara saxiraati yéeg naa ci géej yoo xam ne duusi géej yi bu ñu jógee da ngay gis ne mën naa dem ba muur gaal gi waaye maa ngi dal ci gaal gi ànduma ak tiitaange aw ma benn problème parce que xam naa ne ci yàlla laa jëm mu ne maa ngi ci kaw avion yi bi avion bi mu nekk amee problème di yëngatu gars yi na ko góor gi nit ñaa ngi jaaxle ci biir avion bi yow yaa ngi ci sa kaamil bi rek mu dal di yeggali waqafam teg baaraamam ne damaa xam ne maa ngi jëm ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir siyaara ju ko mooy soppi bi gën a foor ci man mu ne imma ma yegg siyaara yonentu am naa li ma bëggoon wala boog avion bi daanu ma dee dellu suma borom am naa la ma bëggoon inna lillahi wa inna ilayhi rajiun kooku mooy suñ sëriñ mooy Mawlana Cheikh Ibrahima alawtu bi aara saxiraati wa innani alawtu alqura wal mudun bal ujibala waaye nag aru muridal baari li may wër yëpp mooy sàkku ngir mandeg yàlla bàyyi mosta tukki ngir uti alal mosut tukki ngir daraja mosut tukki ngir oote nit ñi ci boppam mosut tukki ngir lelli lu ko yàlla dénk bu koy feeñal ci boppam waaye dafay tukki rek ngir jëriñ jaami yàlla yi maanaam aru muridal baari li nasrati diini yi waaye nag wa ubrisu may wan li jiilil jadiidi misaala génération montante ma leen di wan yoon wi man damaa jàpp ne kenn laa ci génération montante yéen ñi kenn ngeen ci génération montante sëriñ bi faydu gënee jafe la gàddu faydu booba moom kenn rek ci Sénégal moo taxaw
di wax ne dafay wane yàlla ñu ne sëriñ ba dafay wane ay jinne ñi naan ah moom kay dafay xërëm nit ñi ñi naan dafay yàq diine ji ñi naan dafay njabar nit ñi ñi naan day tàqale ndey ak bàyyi ñi naan day dugal ci tariqa tijaan lu fi bokkut ñii di fexe ay noon ñii di def lu nekk sëriñ bi nekk ci lim nekk moom kenn kott rokk junding manding bokku cee kenn bi taalibe yi tiitee ñëw ci moom ne ko dañoo bëggoon nga wàññi sëriñ bi coow li bari na nit ñaa ngi lay fexeel fu nekk mu ne mu dal di yóoti xalimbaam bi lettre biñ ko bindoon mu yóotu xalimbaam tontu leen ne leen maa ngi leen di xamal ne yàlla dogal na ci azalam ga ne ab loraangeeg mbindeef bu mënta doon du ma lor man Baye Niass lu tax mooy man du ma gàtt fan bu leen xalaat ci man teel a dee ndax yàlla jox na ma at yu ëpp sama dunda baay su fekkoon loolu du nammeelu yàlla sax man bugguma ko ndax adduna bu tilim bii adduna bu salte bii adduna bu xajam bii waaye sëriñ bi dundam bi gàtt na ci ay at waaye lu gudd la ci àdduna ndax tas na àdduna bi yëpp foo dem dugal na fa lislaam tey ku waxoon mag ñam doon àndat na leen sëriñ bi tey àdduna bi foo dem ñu ngi wax jërëjëfee Baye Niass dañuy foog ne sax du noonu parce que li tax mooy sëriñ bi matale na matale gu jéggi dayoo kon yàlla nañu yàlla fayal Baye kon Baye moomu wax na ne sama discours man Baye amul kalimatu raha mooy noflaay moo tax damay wax ne amul noflaay ñun buñ jógee ci lii rek ñu ngi ci leneen Baye rek la ñuy liggéeyal demuñ fenn ngir xaalis demuñ fenn ngir daraja demuñ fenn ngir mbooloo demuñ fenn ngir dara suñ tànk bi fu ñu ko dëgg rek Baye ñu fi yóbbu benn kàddu rek la ñuy wax mooy hôtel Baye képp ku ñu invité ci conférence parce que da ngaa gëm ne ñun ak yow ñoo bokk luñ bëgg waaye am na ñoo xam ne ñemewut ñoo invité mukk ci conférence damay dem Medina di doxantu léeg-léeg am na yenn scène yoo xam ne dañ may ragal a dékk seen micro parce que nee nañ kii li muy wax dafa diis donc loolu yéen bu ngeen amee yëg-yëg bi ma am ba invité ma daaw ma ñëw fi ñëwaat fi ren dañoo bekk benn xaal man ak yéen mooy Baye rek lañ bëgg te Baye rek moo fi ne dara newu fi lu dul Baye ndax buñ benn bayit bii rek buñ ko firi woon ana nafsu wal afaaxu mahma raayta taraani fa inni kullu min indi rabbi bii rek buñ ko firi woon kon danañ xam ne séentuwuñ dara lu dul Baye xaaruñ ku dul Baye gisuñ ku dul Baye bëggul ku dul Baye yàlla nañ dund ci bëgg Baye dee ci bëgg Baye dekk ci bëgg Baye ci barke Baye asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu الأهاني
بين الأغاني وارمي بالخسان وصنعت مدناني بين الدناني والمناهي والمقامي من كران أو مباني بين أو مباني كل زيوي كالسراب مبخرها بالمعاني بين المعاني عينها عين حقها في الثاني السبع المساني سماتي فاتحة قلب الليل ست لساني بين ست لساني هو مختار البرايا بين البرايا قبل تكوين الكيان برزت خطواتها قبل تكوين المكان ونحن طويل قبل تخدير زماني بين الزمان إنني قبل البرايا نفوس الجنان كنت نجمة سند نجمة إني نجمة سمك ربي يوبي لنجمة جني بين لنجمة جني بمن لم ينالوا ما أرادوا قد مدازا وكماني إنني قبل البرايا قبوط للجلال هل لنوري جورتي من سكر من يدل وداني إنني قبل البرايا قبوط للجلال كنت نجما السند نجما كننا سمك ربي إنني قبل البرايا قبوط للجلال باي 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 برابن السجنة الأبى الفين من باي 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 باي
Bye.
أغنياء برهاما
تجنا جمنا جدودنا لقمودي يا ريدي بي برهانا برهاما جسق الخل عوني يا برهاما رسول من المولى وآدم لم يكن
الرسول من المولى وآدم لم يكن ويبقى رسولا دائما ومحاسبا أتيت بليل الجن بثمرة مرصدا أتيت بليل الجن بثمرة مرصدا لذكر الذي قطاب بدءا وبعدما ساجد فيه الروح كالليل وجيرته نيام وجهني كالمذاهب معرما أبى القلب إلا أن يكون مطيعا